Qui sème le vent, récolte la tempête. Mais qui sème Souleymane Sylla Diop, récolte Hassan Diop. Hassan Diop, non, bra. Non. C'est lui qui est chorob. Non, Hassan Diop, il est chorob. Non, comme une boule, il manque une mande. Il y a un gars qui est en train de Chopati yow lo wax sa copain partager rek muy xorom wala non dama yow xorom be yeb añ xorom mo suuga yaay joxale ne muy joxe information rek non lay joxe information rek dama yow xorom be xorom be tegal be yeb nako ba nako ba. Ah, mais doom ram na no doom ram na do ko bay do ko bay tegal ak yeb mo yoy mom mo boy upp bax na jela bu tan information way makki day teje talo mo ko monu ko talo koy bloquer sa compte ha do talo ah man may ni wax li rek ñumay menacer talo mo ko mo do nga daw waaw kon way and rek daw ci bayam tax suba ci and wuya sawrla lazi musuma ci and ya bañ dal ba tedd ci suuf ma bañ ah maki yaagi upp laax bi de ah bañ de rek man dara na xaruma ci bi mi saga yusuf ndur rek ma xari kasse kep mo nakare waru ko saga de ah yow ko xam lu meuna bon ñi bon senegal yeb buñu def ni mom rew ma avancer ah Hassan Diouf dal mom dal moy tem dal fim toll moy def beus dal yalla xam na dama ko nam yow la wax ci Hassan amay roi dama ben wax ci Hassan dama fever damay bañ ñu gëna ci dafa da ngay bañ ko bloqué sa compte wa ak bloqué bayaram déjà li mu bloqué doyna da ngay bañ ko la ko lo duggal wa damay bañ na waaw ñu taaj la téssat mais and ak sama jëk sa problème way yob ma te du ko yek lay bañ bay mu dem xé sama yow tuba fe lo wax ci Hassan yow no atri do te ba ga sen na boy lo sopi da en el otro vídeo me llamaron vieja tuba wa nena day bañ ko manke de respect xale bu ndaw la ñukoy wax ay madi waaw san nañ ko xéer de man mi sax metti na ma de ah chopintas chapachul sama love sama chopati sama chapachul le bay wala bi nene rek am sama ah sama ci opinion boy yow lo wax ci Hassan yow Macky Sall da ngay daw deuxième non daw ma deuxième man kuy défendre Hassan mu affaire la comprendre non man duma affaire de man duma politique musuma wote xawma politique mais problème wu Sénégal moy Sénégal ci yar ak teranga lañ leen xamé ko am lula metti mën nga ko revendiquer sa ngay saga wala ngay dépasser doomu adam kenn ku ci nek bëggo ñu saga sa yaay ku respecter sa yaay do saga yaay jamul deug la lay yow sama mam ak man ni jax sama bajjen bi ngay taxar ak sam jour nak non man kay yow yaay xalé bu rew yow yaa mëna du dama ñokali golo ki yaa mëna du putain say xour Sénégal yar lañ leen xamé say xour ak téguin
job bu jabar job bu jabar baaw ak waxu bajjaram waaw damay xorama yow aziz yow lo wax ci asad yow ma kay gi uppu lax be ay momadou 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 la wax ci asad Camera. Daigo. Ala la ngeen wax ci Assane yeen. Assane Diouf dal. Mo fi ne dal. Ba dal partager le. Zéro stress. Partager le vidéo. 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 Attends, Assane day dox ci kaw talu Sénégalais.